أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين إن ولي الله وما توفيق إلا بالله. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen baalu xaq te di leen baal nuyu boobu ak ziar bi nag ñu ngi ciy jiital suñu kilifa di borom daara ji di Cheikh Abdou Salam Diène, waaye di ko ñaanal lim naal ci yoonu lislaam suñu borom àggaleel ko. waaye noonu lañu nuyoo Sëriñ Abdul Xaadir Diène moom mi nga xam ne moo ñu yor si biir daara ji yor ñu rafet, di ko ñaanal li nga xam ne nam na ko def suñu mu àggale ko. waaye mbokk yi di leen jaajëfal bu baax, di tuub nag bu baax boo leen gisee maanaam gëj a yëngatu bi ak yu demee noonu, yitte jamono rek la waaye dara di wax ni ndax kat nit moom nit ak bëggam waaye yàlla ak dogalam, nit ak bëggam yàlla ak dogalam. waaye di wax ni ñu ngi koy tuub bu baax ci ñàkk yëngatu bi. waaye di wax ni mbokk yi suñ waxtaanu tey day jëm ci mbirum fen, ndax moom fen alxuraan du ko dàkk lu bari te dem na ba nga xam ni maanaam moom fen nit ñi lu ñu woyofal la. moom fen maanaam defatuñ ko muy dara, dafa doon lu bon a bon. maanaam lu jëm ci fen, maanaam dëgg lan mooy fen ak lan mooy màndargaam ak ki fen lan moo ko ci mën a fekk. ndax alxuraan moom fen da ko dàkk lu bëri, ndax alxuraan dafa wax ni yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wa kunu maa sadiqin. waaye dellu ni wax wattanibu xawla suuri, na ngeen di wattandiku fen. waaye bu nu jógee ci alxuraan Sëriñ Tuubaa ni xaqiiqatul kadiba ixbaaruka ma lam yakun saabitan bi xawlil ulama. maanaam dëgg-dëgg fen daal mooy maanaam wax du nekkul, wax loo xam ne di dëgg. misaal tey nga ñëw si mbooloo mi daan leen barab sàngam mu ngi tàkk, nit ñi ni ñaadam ba jéem xool foofa, maanaam saxaarul sax bay tàkk, loolu fen la. wala saat tey nga ñëw si nit ñi daan ni mu ngi taw, nit ñi jën xool xiinul sax bay taw, loolu fen la. waaye mu ni wa huwa xabiixun muujibun isaa jala laam si jalali fii ma nuqila. mu ni fen daal moom lu bon a bon la bon, maanaam fen lu bon la. ndax kat fen moom dafa doon lu bon. wax na ni man maanaam waxuma la fen sax waaye maanaam seere fen nit ki waa loo xam ne du dëgg bu noppi nga dëggal ko saa suuri seere fen dafa bokk ci bàkkaar yi way bàkkaar yi gën a màgg, maanaam kabaa'irul aziim, maanaam bàkkaar yi màgg yi, bàkkaar yi nga xam ni ñaar fukki bàkkaar yi nga xam bàkkaar boo si def rek maanaam mën naa la dagg nga sa passeport sax seere fen da say bokk. wontuma laat nag kon fen moom lu bon la. mu ni fen fépp foo fenee rek di nga si jëlee maam rëbb suñu borom. ndax waaye nag moom fen islaa yaminu saxsu illaa xarajat kisbatuhu min fiihi summa shahaadat. nit ki munta fen ndare mu wax ci làmmiñam lu dul dëgg. saw làmmiñ nag fépp foo ci waxee lu dul dëgg rek fen. dañuy wax nit ki bu waxee si làmmiñam loo xam ne du dëgg, nee na loolu fen la. fenam woowu day jug jëm xaras nag wax na ni maanaam barab la boo xam ne barab bu mag bi, waaye maanaam àdduna gépp ñaari baat kese ñoo ko si mën a ngeen muy laa ilaha illallah muhammadu rasulullah ak fen. kon xaras bu màgg la. fen woowu day jug jëm xaras naan ana kisbatu fulaan, man maay fen diw la naan waaw fa tabluqul xarda alladi ala makan ana kisbatu suma taxul ana kisbatu fulaan naan man maay fen diw yàlla na ko yàlla rëbb ne bu ko defee yàlla rëbb ko, malaayka yi rëbb ko ne du si yam de, maanaam wa taktubul amlaaku abdal ayn xati'atan alayhi duna may. nee na sunu borom wax malaayka yi neen bind leen ko lu toll ni liw ko ayn, maanaam juróom-ñaar fukki ñaawteef bu si nekk wax nañ dina toll ni daju Uhud. da wax nañ ni Uhud daju mag la, maanaam
danga ko seen dox ñaari wax jëm ci kon dajoo di caaxaan bàkkaar maanaam bàkkaar bu ci nekk rek dana toll daju ëpp daju mag la kon fen jurta def muy nag yonent bi dafa wax ci xadis ni mimman kadaba ala bunay lahu baytan fi jahannam ayatul munafiqi salaasun isha addas waaye mimman kadaba wa isa waada aglafa wa ida tumin xaani maanaam màndargay naafiq mooy ñett la ki nga xam ne fépp fu muy waxtaanee rek dana fen ñaareel bi mooy lum digganteeg mbokkam dana ka du ko def ak koo xam ne maanaam fépp fu ko nit ñi wóoloo rek mu war leen nee na loolu mooy màndargam naafiq waaye moom fen ba tey tamit dafa doon lu bon ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax si xadis ni di leen dëggal alaykum bi sidqi fa inna sidqa yahdi ila albirri wa inna albirra yahdi ila aljanna wa ma yazalu rajulu yasduqu wa yataharra as-sidqa xatta yaktaba indallahi siddiqan mu ni di leen dëggal ndax kat dëgg mooy li nga xam ne moo lay bijj di la jëmee ci ak baax te ak baax moo lay bijj di la jëmee ci àjjana mu ni nit ki dana faral di wax dëgg ba bis mu laal di wax loo xam ni nekkul noonu nee na malaayka yi bind fa yàlla ab dëgg laa kon dëgg lu jar a tàmm la mun nag mu teg ci ne wa iyyakum wal kadiba fa innal kisiba yahdi ilal fujuri wa innal fujura yahdi ilal naar wa ma yazaalu rajulu yaksibu wa yataharra al kadiba hatta yaktaba inda allahi kazaban mu ni deen wattandiku fen ndax fen kat mooy li nga xam ne maanaam moo leen di bijji di leen jëmee ci ak caay-caay te saay-saay kat mooy li nga xam ne moo leen bijji di la jëmee ci sawar mu ni nit ki dana fen di fen ba mujj malaaka yi bind fa yàlla ab fenaakoon la maanaam kazaban ab fenkat la kon fen jërtu tàmm mu ni waaye nag moom fen nee nañ am na juróomi xaaj moom fen maanaam fenun sopp si ñu wax wun sopp ak wu war ak wu dagan ak wu ñu sib ak wu xaram maanaam fen wi nga xam ni moom lañ sopp mooy mandubuhu lil xarbi wal irhaabi li kaafirin yuqdau bil kidaabi maanaam fen wi nga xam ni moom lañ sopp mooy maanaam lu demee tey julli di ak yéefari di xare nga dem si yéefari ni leen sa julli ji laa jóge léegi de waaye nee nañ dëkk sàngam nee nañ leen jàppale si ci seen ngàndaay bëri na lool xam naa ne daal bis boo leen jàmmarloo dañ leen dal seen kaw maanaam dañ leen faagaagal métti ba maanaam jullit ñi maanaam yéefar yi am si ñoo xam ni maanaam tiit nañ dégg nañ sa wax ba tiit ba tukki ba dem am ñoo xam ne maanaam bu bis baa bu ñuy dem ca xare ba maanaam du ñu yóbbaale xel mu dal am maanaam fexe ba daal ni ñu waroon noté jullit ñi dëgg bi neen ko maa noté nee na fen wooyu mooy mandubuhu lil harbi wal irhaabi li kaafirin yuqdau bil kizaabi nee na mooy fen wi nga xam dañ kaa sopp mun nag fen wi nga xam ne moom dafa war mooy waajibuhu li fakki maalil muslim wa maa li nafsihi xaqiqan fi dami fen wi nga xam ne dafa war nee na fen woowu mooy maanaam lu demee ne tey nga bokk ak sa moroom jullit di jaay ba mu jug dem ginnaaw bu mu jugee am ñu fa ñëw di jël alal bi ngeen leen teg leen loolu maa ko moom fekk li nga wax yow dara amu ci waaye fexe nga daal bañ tegaat alal ji wala lu demee tey nit ñu nar laa rey nga fexe wax ba rëy loolu mooy fen wi nga xam ni dafa war waajibuhu li fakki maalil muslim wa maali nafsihi xaqiqan fi dami mu ni ñetteel ba nag mu baaxoo yaa zaa'ilil islaahi baynal waraa maa fiihi min junaahi nee na ñetteelu maanaam fen mooy fen wi nga xam ni dañ ko daganal mi maanaam du demee tey ñaar nit ñu dëddloo maanaam ñaari ñoo xam ni dañoo tàqali ko nga dem si kenn ki yow kat suwaay si diw laa jóge léegi nee daal moom ëmbul la dara wax ji daal maanaam mbir mi si yow la desee rek daan nekk maanaam dañ leen a jaxase rek waaye nee na moom jàppul la dara demaat ci ki si des nekk suwaay daal fa laa jóge léegi waaye nee na moom daal ëmbul la dara dañ leen a jaxase rek waaye moom jàppul la dara wax ji daal si yow la des maanaam yàq ëmbul dara rek
fexe wax bañ maam ba sa fexe sotti ba nga xam ne maanaam buñ rombante si mbedd mi buñ gisante ñoom ñaar rek kenn ki daan ne taam xool la maanaam la diw sàngam doon wax ba xam dëgg la daal ki nuyu bu ko defee bu ko nuyoo rek maanaam ke mu nuyu dana ko fay ndax dana xalaat si xelam daan ne diw sàngam kat la ma doon wax comme kër dëgg la ne bu ko defee nga fexe rek ba sa maanaam pexe daal di sotti nee na loolu maam mooy fen wi nga xam ne maanaam dafa dagan ñeenteel bi nag muy wunu sib muy makruhu li zawjatin tatyiba li nafsiha wa libnihi ta'biba fen wi nga xam ne dañ koo sib nee na mooy fen wi nga xam ne maanaam lu demee ni maanaam di nax sa doom ju ndaw wala sa soxna maanaam sa doom soxna la rek nga ne ka demal toog bu ma demee marché naa la jëndal nangam ak nangam wala sa soxna ñëw arfu la di wax maanaam yow nga wax a wax ba dem dalal maanaam wax joo xam ni maanaam sa bëgg jàmm kese moo la si dugal waaye wóor nañ la wax ji ngay wax ni moom waxul waxi nekk sax nee na loolu mooy li nga fen wi nga xam dañ koy sib ndax kat maanaam loolu daa jër tàmm ndax loolu boo ko saxoo di ko def dana dem ba nga xam ne maanaam nit ñi sax mën nañ laa jàpp ab fenkat wala lu ñeeb la te loolu ab juit wurta mel noonu kon loolu jër tàmm mooy ñeenteelu fen muy makruhu li zawjatin tatyiba li nafsiha wa libnihi ta'biba muy nag xaraamuhu huwa alladi li gayri manfaatin shar'iyatin qad ulima xaraamuhu la wax muy fen wi nga xam ne dañ ko xaraamal nee na mooy fen wi nga xam ne maanaam dara njëriñ ñëpp ci fen wi ma la waxoon sànq ni la mën nga ci jële maanaam rëbbum sunu borom ak malaaka yi bañ na si bind lu toll ni liw ba ay nag juróom-ñaari fukki ñaati yu demee noonu nee na loolu mooy fen wi nga xam ne dafa xaraam fen wi nga xam ne maanaam mënu ci jële benn njëriñ fen woo dañ ko xaraamal mun nag waxaala qawmun kulluhu qabiih wa fi mazhabina saqiih fi nga daanale mooy am na maanaam benn boroom xam-xam ba wax ni fen daal moom fen la amul wunu sopp amul wa dagan amul wunu sib amul wa xaram amul war fen daal fen la te kooku mu bokk ci suñu biir kon mbokk yi ñu daane la foofu di wax ni nag ñu ngeen di jaajëfal bu baax gis nañ ni ñu jàppale bu baax ci wàllum jumtukaay waaye di wax ni lu baax moom moo jar bëgg moo jar def ndax Cheikh Ibra daan wax ni maanaam yoon wi moom jëf jël la loo fi jëful doo ko fi jël kon boog jëfal te jël di wax ni wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum yasurukum wa yanfaakum yadrukum wa yanfaakum abadan wasalaam